jaaraama Seex Mustafa Si yow mi teral xutbu zaman ba Ahmad Tijaan Maktum ba tax mu naan yaa ko gënal bakkanam ñun ñu joxe suñu bakkan ñu jël ko moo ñu gënal yow nga joxe sa bakkan ñu jël yaa xëy di bay ci toolu Maktum ba tey taxaw nga ma Maktum ci dundam yow dong ba rangooñam masul dal ci dënam nun xam nanu ki nga doon fi nun te naan yaa doon xutbul Maktum Umarul Fuutiyu Mawdo Maalik maam Xalifa maam Maktum sang bi ñoo ngi lay siyaare sang bi ñoo ngi lay siyaare sigi fage jemba masa jiwaar sa tublan saar yow mbata fay sa maam Mawdoy sa maam Babacar Sey sa maam Ahmed Dem Sokone sa maam Boubacar Boubou Si sa maam Daramane sa maam Idrissa sa maam Youssoufaay sa maam Chérifou Shamsuddin sa maam Ousseynou Hassanay sa maam Fatimatul Ansari sa maam Muhammad Rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam ay sa maam Chérif kon day nga nu sëriñoo day nga nu wéeru waay maneefu laa ñaawal ku la nara ñaawal Star Sidine sang baangi kenn mënu ko ñaawal ku nara ñaawal capitaine sa góor gi kenn mënu ko ñaawal ku nara ñaawal Mama Tar Penda mooy maamam borom dine yaa ngi kenn mënu ko ñaawal ku nara ñaawal capitaine sa góor gi kenn mënu ko ñaawal ku nara ñaawal góor gi tàllal na joxoñ ba nañ ko topp lii baax na jëf a ëpp doole coow ñaana ëpp doole ngërëm nañu def wàññi coowle ñaanal capitaine be ñaanal capitaine be ñaanal capitaine be yàlla tiñal la yéen capitaine kenn mënu ko ñaan ku nara ñaawal capitaine sa góor gi kenn mënu ko ñaawal ku nara ñaawal sama góor gi sa góor gi kenn mënu ko ñaawal ku nara ñaawal